Bon, je vais aller voir le directeur. Mais ne faites pas de bruit. Il y a des gens qui travaillent à côté. Où est le responsable de la classe? C'est moi, monsieur. Je suis là. Ok, toi, tu me prends le nom des bavards. Je reviens tout de suite. Matar ngoon dañu dee joué de am nañu mas xaalis nga ñëw ñu jël la. doon na fi yow Amadou xanaa gisoo Salim mu ngi noonu ba baax. Silence. Responsable, donne-moi la liste. Matar Diop, Fatou Sall, Ibrahima Fall, Amadou. Ah, Amadou, toi encore? Allez, venez vite. Quand je dis taisez-vous, il faut vous taire. Il faut être sage en classe. Den tëj seen lamiñ Amadou. Jàng moo leen fi indi. École du marché Amadou. Monsieur Balma, way sama ndey monsieur Balma. Way sama ndey monsieur Balma dina monsieur Seck crevas bi saf na. Aliou, yaa ma dee bind na le bavard bu ñu wàccee di nga xam. Ah bon? Tu oses parler? Massa déedéet génn si sa nekku si man ak moom la dama ko doon nakku suñu wàccee. Monsieur lekk na sama taat yi ay. Amadou waxoon na dafa may koj de war na ñibbi xaaral ma jaar beneen côté. Amadou. Waxoon naa la dinaa la day jàpp. bu yaay yooyu Amadou Bal. Amadou pardonne-moi. dina ma dee rëcc de man yow kese ñoo dee nekk ci àll bi. bu yaay yooyu Amadou Bal. Monsieur, aide-moi, monsieur Seck. Y'a quoi Saliou? Pourquoi tu cours comme ça? Lu xew? Monsieur, Amadou moo ma koj neen daf may noq. Qui? Amadou? Je lui avais pourtant dit de ne pas te toucher. yow Amadou moo tax nga daw sa daw yu metti yi yow xanaa doogoo. Attends, je vais t'amener chez toi. Allons-y. Mais, Saliou, y a personne ici. Si monsieur, Bat Yàlla il était là, fii la nekkoon. Hey, rentre chez toi. J'ai d'autres choses à faire, hein. Saliou monsieur la day àndal ñëw monsieur mu ngi dee dellu école. À demain, Saliou.